wala bunyala wala walay walun tilola nalenyi sukula nyala asbunallah neman wakilu nemanullah neman wakilu sallu wakil ñu leen ziar leen kontaan bu baax a baax ci ànd bi nga naan nekk seen chaîne Promo Média amati mbégte ànd ak yéen ci ay jotaay amati mbégte aussi ci waxtaan ci lépp lu nga xamante ni rek dafay soxal département de Mbour tey jii nag ñu am mbégte dalal fii li nga xamante ni rek moom mooy cellule bi nekk fële ca Cossé Ouest di rek collectivité Mandeng bi ci prétexte su événement bu am solo bu nga xamante ni rek ñu ngi koy waajal muy le 2 juillet ànd ci ak Jaliba Kouyaté ci même occasion boobu nag ñu am mbégte dalal fii suñu maman di Adja Alima Mané nekk présidente bu commission féminine wala boog collectivité Mandeng bi ñu bàyyi ko rek mu daal di nuyoo ñu daal di ñëw ci waxtaan bi maman na nga def. maa ngi sant yàlla bisimilahi rahmaani rahim maa ngi nuyoo kenn ki turam ak santam sant leen bu baax a baax ñëw tey si télé bi pour waxtaan ak waa Mbour. ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci beneen wàll ba aussi ñi ngi am mbégte dalal fi monsieur Abdoulaye Sagna bokk aussi moom itam ci association bi am ci rôle bu am solo daal koy bàyyi mu daal di nuyoo. waaw ñuy nuyu waa Mbour yëpp may nuyu particulièrement waa Cossé Ouest am mbégte ñëw ci télévision bi ngir waajal suñu événement bu mag bii ñuy préparé muy Jaliba Kouyaté. comme ni nga ko waxee léegi rek lu def waxu lu ay di jàmbat muy événement bu am solo yaakaar naa ni que Jaliba ni mu mel rek ci Afrique mel ko ci àdduna mel ko ci Sénégal waaye aussi bu ñu waxee la communauté Mandeng responsabilité ak rôle bi nga xamante ni moom la ñuy joué ci àdduna bi rawatina aussi ci département de Mbour bu ñu demee ba am occasion bu mel nii mënuñu cee bañ a waxtaan ndax kat ñun li ñu tax a jóg mooy naka la ñu mën a fexe ba lépp luy xew ci diwaanu Mbour ñu gën koo mën a yaatal comme ni ma ko waxee rek Adja Alima Mané nekk présidente cellule collectivité Mandeng fële ca Cossé Ouest ak monsieur Abdoulaye Sagna nekk vice président bu commission culturelle bi ci noonu rek dañuy daal di ñëw à proprement parler maman à tout seigneur tout honneur kon ni ñu koy waxee rek jigéen mooy suñu yaay. moom la ñuy njëkkee ci laaj bi ba dañoo ñëw ci événement bi. dama bëggoon ñu ñëw ci association bi ak cellule bi nekk ci diwaanu Cossé ñu ñëw ci historique bi depuis kañ ngeen ko taxawal. waaw cellule bi cellule Mbour yëpp la ku nekk da nga am sa cellule ku nekk da nga am sa cellule ku nekk yaa xam ne ngay organiser sa cellule ñun nag Cossé Ouest mooy suñu cellule ñu boole si 11 novembre ak Tefes ñun suñu cellule loolu la léegi nag ñun ñoo jël suñu événement Cossé Ouest pour def suñu événement parce que dañoo am suñu lël bu ñu war a defar te lël bu ñu koy defar il faut ñëpp jàpp ci léegi nag looloo tax ma ñëw fii lu ma bett sax ma ñëw fii pour waxtaan ak waa Mbour si affaire Jaliba bi ak ni ñu ko war a doxale ak ni ñu ko war a defee. incha allah monsieur Abdoulaye Sagna comme ni ma ko laajee maman léegi rek organisation cellule yi ni mu demee ci diwaanu Mbour koñ bu nekk wala cellule bu nekk am na responsabilité ak rôle bu nga xamante ni moom la am léegi spécifiquement yéen bu ngeen demee ba benn moment ngeen am yittewu mën a organiser wu ba mën a bëgg a organiser spectacle bëgg caa jëlee ay moyens pour mën a taxawal li nga xamante ni mooy benn lël loolu tam bëgg naa nga ñëwaat ci. waaw merci Didier dama fekk ne Cossé Ouest moom rek moo nekkoon cellule boo xam ne moom moo doon gérer lu jëm ci wàllu cosaan ak aada bu soose yi magi soose yëpp nga xam ne ñoom ñoo créé lii tey ñoom ñëpp daanaka biir Cossé Ouest sañu dëkkoon ñu dem nag Mbour di màgg ba nga xam ne Cossé Ouest antanatul li nga xam ne mooy activité soose yëpp ci lañ def ay fragmentation ñu tas ko ñu tas cellules yi indi cellule Sadio Kounda indi cellule Santesou indi cellule Diamaguène indi cellule Woyinka Kounda indi beneen cellule boo xam ne mu ngi nekk ca muy Mbulem loolu moo nag 6 cellules yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb tey collectivité Mandeng ñu cellule bii nga xam ne nag ñun moom lañ fi toogal muy cellule Cossé Ouest moom lañ tuddee la cellule mère ndax lépp fii la soxee ko moo tax ñun tamit ñu toog ba xam ne tey war nañ am loolu lu ñu war a bàyyi biir Cossé ñu fexe ba am fa benn terrain boobu lañ bëgg a tey nag tey construire
pour mu nekk foo xam ne suñu xale yi bu ñu duggee lël foofu la ñuy nekk. ñu moomal ko suñu bopp. ok macha allah léegi par rapport ak yeneen cellules yi comme que 6 cellules la par événement bi ngeen di am nii est-ce que yéen a ngi ciy liggéey wala ñoom yëg nañ ko wala ñoom ban taxawaay lañ ci war a am. ñoom ci la ñu bokk jarul yëpp. ok parce que lépp loo xam ne ñu ngi koy def fii ci lu mu jëm ci wàllu collectivité Mandingue. cellules yëpp dañ ciy jàpp ba ci waa Mbuleem. ñoom xam naa ñu ngi koy préparé ñu ngi koy waaj. muy cellule Sadio Kounda ñu mooy cellules yi ma lim léegi ci ginnaaw. ñoom ñëpp tey ñoom ñoo gën a takk waa Coose pour mën a ñëw ci guddi googu. macha allah léegi damay joxaat kàddu gi maman Alima Mané. comme ni ma ko laajee léegi ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Sagna. jigéen ñi ban taxawaay la ñu am ci cellule bi ak naka ngeen koy waajee yéen. ñun defe naa ñoo gën a taxaw sax góor ñi ñun ñoo gën a taxaw góor ñi parce que ñun góor jigéen ñi ñun ñoo leen di may doole suñuy càmmee lañu suñuy doom lañu. ñun ñooy may góor ñi doole bi ñu mën a am tey ba mën a taxawal lii ñun jigéen lañ ñoom nag dañ topp seen ginnaaw rek mais ñun tam am na loo xam ne ñun ñoo ko moom mooy mobilisation woo ñëpp woo présidente Adja Mbourel woo Ndeye Dafe woo Yaama Ndiaye woo Mbuleem woo képp koo xam ne daal cellule boo xam ne yaa ngi fi daal dañ la cee boole ñun ñëpp ko bokk c'est que ñun ñoo soxla Coose moo soxla cellule Coose moo soxla ñoom tam bu ñu soxla woon dañuy dem jàppale leen mais nag Coose moo soxla dañ daan ab kër di fa def lël léegi nag yàlla may ñu loo xam ne am nañ fu ñu ko defee ñu moomal ko suñu bopp looloo waral coono bi coono jàmm ak salaam dañoo bëgg moom suñu yëfu bopp ñu ngi préparé presque jënd nañ mbubb presque 1 million mbubb ku ci dafa am nuñ ko doxale nag ku ci bëgg a bokk rek boo ñëwee ñu yóbbu la nga jënd mbubb mi ñu bëgg pour mën a dimbali góor ñi ñu gën a am doole may woo ñëpp bi may ñëw sama waa cellule sax yëguñu ma mais maa ngi woon ñëpp bugguma kenn des mbuur góor jigéen mag ak ndaw amul yëf yi moom ñëpp ko bokk xàmmeetoo séeréer bi xàmmeetoo soose bi xàmmeetu couleur bi ñun bañ ko defee dañ ne ñun dañ ko doon def suñu affaire aada mais dañoo dem ba ci biir ñu ne léegi ku si duggul tam sa doom dugg na wala sa jarbaat gu ñu jël Coose yëpp boole sama kër ñuy ñëw sama kër di fa def looloo waral sax niroole bi yem Coose képp koo xam ne bëgg ngaa jënd mbubb boo ñu jox la mbubb ndax mën a dimbali góor ñi cellule bi la ñuy defar dañoo am suñu kër bopp léegi ak jéggi naa mu ñu fenn abuñu benn néeg abuñu benn kër am na suñu kër bopp def nañ ci ay millions ñoo ko moomal suñu bopp ñun nag ñooy doole ji ma di leen ñaan jigéenu Mbuur ngeen génn yéen ñëm ngeen génn jàpp ci cellule bi jàpp ci lël bi amul xejj amul seen amul tukulóor amul bambara lël yi amatul soose amatul séeréer amatul ñëpp ko bokk ñu ngi def lu ñu mun suba ngoon ñu ngi dugg ñu ngi génn góor ñi ñoo la gën a takku ñun ñooy dooleel góor ñi kon jigéen ñëpp nañ génn ñëw jàppale ma man seetaanu ma kenn bu ma kenn seetaan loolu laay ñaan macha allah ndax déjà avant may joxaat kàddu gi sax Abdoulaye Sagna dañuy wax ni que jigéen dafa am rôle bu nga xamante ni moom lay jouer ci société lu mel ni bu ngeen ko organiser dem ba am ay pexe ba am seen terrain bopp déjà loolu dañ leen di féliciter ci loolu bu ñu waxtaanee rek te yàlla rek tax bu ñu demee ba li nga xamante ni moom mooy le kankuran ñu mën koo dugal mu nekk patrimoine doon lu nga xamante ni àdduna bi yëpp dañ koy mën a pare pour di ko tiitaroo kon ci amul xàjj amul seen comme ni nga ko waxee au delà de askan boo munti doon na nga doon nit rek da nga nekk ci département de Mbour yaakaar naa ne war nga ci am benn taxawaay ndax bu fekkee ni que ndam la doon ci réussite bi war naa doon réussite pour àdduna bi ndax patrimoine bi mu doon mais mën naa doon ndam aussi ci réussite pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal léegi par rapport ak yeneen askan yi nga xamante ni ñoo fi nekk comme ni nga ko waxee léegi séeréer yi joolaa yi ak yeneen ñi et tout bu fekkee ni que tàllal nañ leen loxo am na ñu leen di tàllal loxo dañuy yaakaar ni que dañ leen di invité rek mais lan moo war a doon message bi tax ñu xam ne que ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo ko moom parce que dañ leen a jëndaloo ay yére ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk Coose dañ leen a jëndaloo ay yére kon loolu moo tax ñoo xam ne ñun boole nañ leen ci dañ leen a jëndaloo ay yére yi ñuy jënd ñun ku sa yaay dugg ku sa doom dugg wala sa doom bokk ci rek ñun jëndaloo nañ ñëpp yére pour ñoom ñëpp jënd yére fi mu dañuy démarré guñu dañuy dox dinañ dem tefes dinañ dem sant su dinañ dem 11 novembre ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk sama cellule yëpp dinaa ànd ak ñi ma ko war a àndal ñu dem seeti leen ñu ñëw ñun ñoom ñu ànd liggéey pour suñu kër gi mën a pare
kër gi mën a pare di fàttali mbokki téléspectateurs yi ak mbokki internet yi ñi ngi am mbégte dalal fii waa cellule bu Cosse Ouest ci événement bi ñuy amal rek jàpp ko le 2 juillet di fi indi ki nga xamante ni mooy l'international l'original le talentueux Djaliba Kouyaté mi nga xamante ni nii yaakaar naa ni que àdduna bi ñëpp xam nañ ko bu fi ñëwee au delà de ñëw rek participer ñëw dagg sa ticket da ngay jàpp ni que di nga bégal sa xol mais aussi di nga participer waale ci li nga xamante ni nii patrimoine lay doon te dafa war a doon ndam pour ñëpp naka ngeen def ba mën a taxawal maanaam ba war a mën a am terrain ndax ñëpp xam ne ni que terrain pour nga mën ko am ko du foog nga def xaalis ci ay cotisation la wala ay soutien la wala naka ngeen def ba mën a am terrain bi. voilà terrain bi bi nga xam ne xalaat am nañ ci xalaat dañu am ñoo xam ne ñoom nekk biir Cosse Ouest mu am ñoo xam ne ci cosaan bi lañu bokk. mu am ñoo xam ne lépp loo yëkkati ci wàllu mu jëm ci affaire collectivité man nekk dañ ciy taxaw ñooñu tey bu ma limee juum parce que moo ko bindul su ma ko limee damay juum te bu ma tëbee koo xam ne daf laa dimbali dafay xaw a metti loolu ñoo foofu lañ ko déparé ñu dem gisi ñooñu ne ñu idée boobu moom ñoom dañ ciy taxaw ñu commencé ci participer ginnaaw loolu képp koo xam ne tamit yaa ngi dëkk Cosse Ouest ak foo mën a nekk dem nañu song la pour nga joxe sa participation boobu nag lañu versé ba am njëgu kër gi ba ñu jëndee kër gi nag léegi ñu war koo tabax pour maanaam aar suñu doom yi nga xam ñoo fay dugg loolu moo indi tey Djaliba Kouyaté bi. ok mais léegi dañuy gis ni que bu njëkk comme ni ko maman waxee woon léegi da ngeen daan dem àbb kër. tey nag bu ngeen demee ba war a mën a am seen terrain bëgg wut ay fonds pour mën koo tabax yéen a ngi sóoraale pour mën koo tabax mu méngoo ak ni nga xamante ni nii ci wàllu hygiène ci wàllu sécurité pour que xale yi mën faa nekk amaana sax bu ngeen musaan a àbb kër di ngeen fa mën a nekkandi rek mais la ngeen di soxla yëpp du fa mën a am yéen a ngi sóoraale pour après bu ngeen demee ba jëlee ci ay fonds ngeen defaree ko nu nga xamante ni dina méngoo ak ni ngeen ko bëggee. waaw loolu moom xalaat nañ ko ba defar nañu plan beeg yëpp ba mu toog li nga xam ne moom moo ci nekk mooy que ne dinañ ko defar boo xam ne pour aar suñuy xale la ndaxte espace bay rëy na mais dinañ ko defar boo xam ne xale bu fa nekk it boo génnee ci jàmm ngay génnaat parce que léegi jamono feebar yi bari nañu coow li bari na metti na moo tax ñu ne daal fokk ñu am benn kër goo xam ñun ñoo koy moomal suñu bopp bu ñu paree nag dinañ am benn sëriñu daara bu ñuy jël boo xam moom la ñuy jël pour moom it xale yi nga xam ne ñoom la hygiène boobu mu continuer ko ak te ndongo daara yi war a nekk ci maanaam ci gàttal au delà de mu nekk loo xamante ni nii bu ñu demee ba toll ci maanaam vacances yi jot na wala ñi ngi ci kankurang bi xale yi war a dugg lël kon su demee ba lël bi jàll tam dafa war a am kenn ku fa nekk pour war a mën a jox ay valeur ak lu jëm ci wàllu diine pour ñu nekk collectivité bi rek la wala pour askan bi yëpp. wala parce que li tax mu nekk loolu kër gi lu mu rëy ak lu ñu fa mën a def tamit. benn weer rek lañ koy soxla. ci at bi donc waruñu ko mën a tëj lu mot 11 mois. yoo xam ne kenn du fa nekk. moo tax ñu xalaat ne dañuy seet benn kii daara boo xam ne mu nga fa ca quartier ba choisir nañ ko ba pare. moom dafa yor ay xale. moom bi 11 mois yi ci des moom dina fa mën a nekk ak ay xale. dina nekk bénéfice am ne moom it du fay dara. dañ koy bàyyi ak moom pour gën ci am ñaan. c'est très important maman yaakaar naa ne comme ni ko Abdoulaye waxee léegi nekk na lu am solo benn weer lañ koy soxla mais yeneen 11 mois yi bu ñu demee ba war a mën a xalaat pour que sëriñu daara boo xamante ni amaana dafa aboon kër wala amaana dafa luye woon. ngeen mën a pare pour permettre ko mu mën a dëkk. waaye aussi di jàngal diine li nga xamante ne nii moom mooy suñu njaboot yi. loolu lu am solo la mais au delà de li nga xamante ni moom la ñuy def ci biir lël bi. ndax lël bi ak la ca nekk yëpp ku ca bokkul mënoo koo xam ku duggul ci biir mënoo koo xam mais valeurs yi nga xamante ni moom la ci xale bi di war a jële lu mel nan la. ah lël bi de moom lël yi moom ñu ngi sant yàlla bu baax. ndax li tax ma ne ñu ngi sant yàlla bu baax xale boo si gën a tuuti am na secret biir lël. ni ñu jigéen ñi amee seen secret lël noonu la xale yi am secret lël mënoo bokk ak doom ba laaj ko. ba mu wax la lu xale ndaw mënoo koo wane ko nangam. si lël bi wala nangam ci kankurang bi ba mu wax la. est-ce que kon du loolu mooy leçon. waaw leçon bu njëkk waaw mën a téye bi dañu koy téye dañu koy yaral. bu fi loolu li mu wax itam nii si affaire xale dañ ciy kontaan parce que Cosse daf di quartier bu rëy. kon bu ñu dundee ba am ñu xam ne bu lël bi jeexee ñu dugal leen fa di leen jàngal loolu suñu bànneex lay doon.
xam naa daal suñu lii daal moom. yàlla na si defal barke. allahumma amin. mais dans tout ça monsieur Abdoulaye Sané comme ni ma ko waxee léegi autorités yi lan moo doon seen taxawaay ci projet bu noble bi nga xamante ni moom ngeen am ndax yaakaar naa ni bokk ci biir association bi ak ñàkk cee bokk képp ku bëgg lu baax. soo gisee projet bi war nga cee dugal sa loxo autorités yi ban taxawaay lañ ci am. waaw autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mbour ñoom dañoo nekk ñoo xam dañoo bokk ci collectivité Mandeng parce que Mbour mooy ni nga ko waxee léegi dafa am mix boo xam ne moom moo ñëw entre population soose yu Mbour yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk si Mbour booy xool tey képp koo xam ne Mbour nga juddoo Mbour nga yoroo Mbour nga màggee même boo dul soose faw nga bokk ci collectivité Mandeng da nga ciy bokk parce que doomu Mbour nga. am na ñoo xam ne du ñu Selbe tey mais li leen mbir mi jaralu ko ki ne Selbe loolu moom dañ ci am fierté bu rëy rëy autorités yi nag buñ ko commencé fa mu commencé ba fi ñu toll nii tey amul kenn ku ci mësul a dugal loxo ñoom ñëpp dañ ciy dugal seen loxo li ma waree kii na ne nga invité nii muy Alima muy sama mag magam li indi kayiti collectivité Mandeng kiy jëkkee ci loxoom jaar ci loxoom la jaar moo ko jabu la ba ñu am récépissé bi nga xam ne tey collectivité Mandeng am na ko kon nga xam ne autorité Mbour yi mosuñ ko bàyyi te autorité Mbour dafa nekk ñoo xam ne bi ñu amee la première fois mu am soose boo xam ne moo jiite Mbour Abdou Mané la woon donc loolu gën na may collectivité Mandeng doole ba tax na ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Abdou Mané yëpp ñu ngi leen di gërëm tey di leen sant à par ma voix collectivité bi leen sant ndax lépp loo xam ne collectivité mos na ko soxla muy au niveau de la mairie au niveau de la préfecture ak fekk fu mu mën a doon bu ñu leen songee rek nañ ci taxaw bu mu mën. ok macha allah xam nga déjà aussi lu tabax ak kër soirée bi ak lu ci mënta génn yéen a ngi yaakaar defaat yeneen activité wala yenn moyens ngeen yaakaar au-delà de cette soirée là pour ngeen mën a pare pour entamer les travaux. bon ñun fi mu nekk nii dañoo jël ay moyens di teg mais dañu bëgg participation de tout le monde. parce que tey bëggu nañu kër gu ne bépp kër boo xam ne mu ngi coose famille bu fa nekk muy soose tey envoyé nañ la lettre boo xam ne seen famille war na def participation. loolu lu dara neewuñ leen na ku nekk joxe 50 000 wala 100 000 dañu ne bu fekkoon ne ñetti dërëm moo fa génn. lu symbolique rek waaw nañu xam ne Malicounda ñetti dërëm dugg na fa. ba ñuy tabax lël ba. ndax xale yi ñëw ci suñu ginnaaw. ñoom it dinañ mën a am ndam ci seen i waajur. loolu moo tax tey bépp famille boo xam ne mu ngi nekk Coose Ouest ba am na luñ la dig ne la na nga bokk ci participation bi. neewuñu nag na kiy joxe lii neewuñu na kiy joxe lii amul benn lu ñu fixé mais bu fekkoon ne ñeenti dërëm lañ fa jëlee yi dafa am signification. signification mooy lan ñu ne Malicounda kat ñoom participer nañu ci maanaam defaru lépp. est-ce que yéen a ngi commencé gis participation. participation yi ñu ngi commencé dugg ndànk-ndànk. cotisation jeune Selbe yeeg ñi nga xam ne ñoo dëkk Coose yi mooy mu ngi dugg si ndànk-ndànk. mën naa ne sax am nañu yaakaar ne balaa Jaliba bi ñëw sax xëy na mbir mi dinañ li budget bi dinañ ko dañ ko mën a matale. yaay booy comme ñu ñëw nag à proprement parler. ci bis bi. le 2. Jaliba rek ak Kora bi. sama yaay yore micro bi di ko présenté. je crois que loolu yow moom. loolu moom tardé ko. loolu moom tardé ko dama la fa nag maa fan parce que dañ xuloo bu ñu paree waaw ñun ñu ngi sant yàlla rek ñii xam nañ ñun ñoo seen doole jigéen mooy doole góor te fu ne taxaw nañu su ma la waxee li ñu ñàkk si piis te dañ leen di jàppale rek parce que ñoom la ñuy jàppale si lël bi parce que ñoom duñ dugg si lël bi ñoom ñoo organisé ñun suñu bés ñëwagul suñu bés bu ñëwee di nga xam ne ñëw na mais dañoo jël mel ni suñu bés la dañ cee jàpp dëgg boo ñëwee sama kër chaque jour ñu ngi dem marché ñu ngi dem di ñëw ñu ngi ci jàpp bu baax autorités yi nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm muy autorité yëpp muy le maire muy képp parce que su ma waxee maire rek dañ may daal di féetale ndax ñëpp xam ne Cheikh Issa sama doom la sama lépp la sama genn wàll la mais ñëpp laa wax autorité yëpp ñuy gërëm particulièrement da ki nga xam ne mooy suñu jigéen taxawal ñu muy Fatou Fati parce que bés bi moom lañ ko tuddee ab excès gu ñu foofu ba monsieur le maire même dafa bokk si Coose tey jii dama koy jëndali mbubb si Coose la bokk ñu jël lépp teg ko ci loxoom seetaanuñu ñuy gërëm ñëpp di gërëm ñëpp ndax su ma limee dëkk si Aydara Diop ak Adja Mbureel Keeta mu nga sant su mais ñun Coose ñoom moomee dañoo bëgg a 11 membres génn dañoo bëgg a tefes génn ñun Coose rek moomuñu cellule bi dañoo bëgg a 11 membres génn Coose kii génn ñu fekk suñu. mais est-ce que bii yi bu fekkoon ne que teel naa pare sax ngeen dem teel ko. waaw ñu ngi ci bii yi comme prévente loolu dina nekkaale une bonne occasion. boo xamante ni Ablaye wax dañoo dugal kër gu ne. ñun na fa dara génn
newuñu kër gi Alima Mané moo fa ne wala kër moom dañ ne kër gu ne nañu boole la ñu am ñu andi kër gu nekk bu ñu duggee néeg bii joxe ñu duggee néeg bii joxe jóge ba kër gi daj ñu ñëw ne waa Fatikunda wala waa Manékunda wala waa Dafekunda wala waa Dabakunda ñoo dajale som bi andi ko mais waxuñu rek Ablaye Sagna na dem andi Ndeye Sagna jóge fee andi dañ ne kër gi nañ ko boole ñu dajale ko ba ñu xam ne lii la ñu boole ko def ko ci enveloppe jóg ne kunda bii ndax ñëpp kunda la ñu kunda bii moo andi lii ñu andi def ko ci lël bi ñun dañoo kontaan parce que dañoo jéppoon suñu bopp ndax di àbb ay kër ñooña doon jàmbaar ñu fatt seeni bunt ña leen nekk ñoom fatt seeni bunt pour ba lël bi jeex ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm mais nag dañoo am suñu yëfu bopp am lu ñu moomal suñu bopp lël bi ñoo ko moom yal na si yàlla defal sutura ba ñun ñëpp ñu gis seen bopp lël bii yal na si yàlla def jàmm gërëm nañu ñëpp mënoo fenn lim cellule bii mais ñu ngi woon ñëpp coose yëpp nañ jóg taxaw bu ñu ko bàyyee ak man kese mbaa ñu ne maa lañ ko bàyyil mbaa ñu ne kii lañ ko bàyyi yëfu ku nekk la kër yi nga xam ne daawuñu ñëw sama kër di réunion ñoo gën a jege dañ ñëw nañ ñëpp ñëw ku nekk wane ne lii laa jàppalee góor ñi macha allah léegi li sama yaay wax léegi dafa am solo kër bu nekk xeebu ñu yemuñu na nga joxe rek lu symbolique est-ce que yéen a ngi sóoraale pour def ko ci façon bu nga xamante ni sax la ku nekk di joxe keneen mën na ko bañ a xam ba nga xamante ni du amaale luy tax mu am stigmatisation wala peut-être sentiment de supériorité wala d'infériorité est-ce que loolu tam yéen a ngi ciy bàyyi wala xel. oui surtout ça. loolu moo tax ma ne la bu waa Manékunda dugalee duñ ko bindee. dinañ am fu ñu ko def mais duñu ne ci rajo yi ou quoi que ce soit Manékunda joxe na dërëm. ok Sagnakunda joxe na ñu 15 ou quoi que ce soit. parce que effectivement li nga wax la. boo ko indee noonu rek dafay indi concurrence. ba nga dugal nit ki loo xam ne mënu ko. loolu lañ ciy bañ. moo tax ñu ne lépp loo xam ne daal am nga ko boo ko indee it. na la wóor ne commission bi ko séq rek. mooy xam ne lii dugg na bii famille moom. léegi ci wàccaayu bis bi instant bi fan ngeen ci toll ndax Jaliba ak tolluwaayam ak standing am waaye itam collectivité bi ni mu toll ba dem ba nekk patrimoine ñaar ñu am dayoo la waaw wax dëgg yàlla lu dem ba nekk patrimoine ak artiste bu nga xamante ni moom itam patrimoine la loolu bu ñu dajalee rek war naa mën a nekk lu rëy est-ce que yéen a ngi préparé ci disposition yi ngeen war a mën a jël bu nekk à la hauteur de la cellule mais aussi à la hauteur de l'artiste bi war a jouer spectacle bi. oui effectivement fi mu nekk ni préparatif yi ba mag a mag la ñu nekk. mooy la Alima wax jigéen ñaa ngi ci seen wàllu tissu yi seen wàllu yëgale seen wàllu ki ñoom ñu ngi ci. góor ñi aussi ñu ngi ci seen wàll. surtout sur le plan de la communication. tey sax yow dama ciy profité pour gërëm wàllu CFM parce que rendre nañ ñu compte li nga xam ne moom ngeen ñu yombalale mbir mi en réunion ki nga xam ne moo yore mbir mi rendre nañu compte ba tey je crois moom moo nekk suñu première émission nii ak yéen ñuy ñaan nag yàlla rajo beeg télévision bi li ngeen ci séntu yëpp yàlla defal allahumma amiin loolu macha allah yàlla dafa dogal dañoo am ñaari tànk yu ñu taxawee muy Lux FM bi nga xamante ni yàlla def na ni que man maa fa nekk en tant que responsable Promo Média aussi nekk lu nga xamante ni dafa dugg ci ère du 21e siècle ndax de façon miniaturisée lien bi ñu lay envoyé nii rek ka nekk États-Unis sax da koy mën a seetaan donc loolu lépp tam ci dooleewu communication la moo tax ñun mën nañoo wax ni que sax xaar ñu ñoom ñu ñëw ci ñun mais ñun ñoo ñëw vers ñoom ndax li tax a jug télévision bi mooy naka la ñuy mën a saytoo lépp luy jafe-jafewu doomu Mbuur ak lépp lu ñu nekk ñu fekk si leen ci kon donc ku mel noonu bu fekkee ni que dafa am taxawaay ci dëkk bi du xaar kenn di ñëw ñun ñoo dem vers ñoom mais tam aussi ñu ngi leen di gërëm ci réception bi vous avez été très réceptif par rapport ak ni ñu amee yéenoo participer ci ngir affaire bi mën a am réussite ndax mbir bi bu amee réussite ñun suñu réussite bopp la dama koy faral di wax dañ ma koy tere amaana juddoo ma Mbuur mais dëkk bu fekkee ni que dem nga fa ba sa teraanga nekk fa nga am fa ay xarit am fa njaboot am fa ay soppe yaakaar naa ni que foofu nga dëkk kon man itam lépp lu ma mën a def ngir bis ba mën a dem ci kanam loolu sama bopp laa koy defal amaana dinaa ko def mu nekkaale sama participation waaye itam jàpp naa ni que su ñëpp defee nu ni mel dina nekk lu am solo léegi ci bis ba yaay noo fas yéenee sañse yow ñun nu ko xale yi waxee nooy njaabe ñun de xam nga ne dañuy sañse moom ñun ñii jënduñu vaal de jënduñu popeline de dañoo jënd yu seer sol ko sañse dañuy jàppale suñuy doom ak suñuy càmmiñ waaw dañuy préparé wu kenn ku ne jënd sa billet kenn ku ne jënd sa billet jëndal ku loo ko bëgg a jënd bokk ci mbir mi wut tax nga ni kat damaa war a dugg te du ma joxe ku war a joxe sa participation mooy ñëpp dañoo war a jënd seen billet dañuy jënd suñu billet dañuy jënd suñu billet sañse la ñuy def ñu nekk ci biir ñu wax naan ci laa bokk kon donc ñeneen ñi ñoo war a jënd nit ñi dañoo war a ñëw pour jàppalee si ñu
du ma ni jàppale leen mais jàppale suñu kon cela veut dire que nag ku lay dimbali si dafa war a fekk nga. ñun pare nañu yëre yi yëpp ñu ngi koy ñaw. ñu ngi koy ñaw yëre yu valeur lañ jënd dañuy ñëpp dañuy jënd billet ñëpp dañuy sañse ñëpp dañuy teel a ñëw toog ñu defal ñu suñu placement ñu toog feccal jalibaab ñun jalibaa lañ bëgg. jalibaa la yàllaa ñu ko defal. jalibaa lañ bëgg. daan nañu woo jab ya muy sama cousine sama cousin koon ñu daan ko woo mais fi mu ne nii soosee aye. coosee aye. coosee ouest aye. na ñëpp ñëw jàpp ci. macha allah Jaliba c'est un artiste multidimensionnel. C'est un artiste de dimension internationale. Est-ce que ça a été très difficile pour que ngeen jot ci moom? Non Jaliba daanaka booy xool moom ci boppam. Septembre daf ko daan préparé uniquement pour la collectivité Mandinka Mbour. C'est pas la première fois mu fiy ñëw. am na ay yoon yoo xam ne ñëw na Mbour mais yi mu fi ñëw yëpp collectivité Mandinka moo ko woo. dafa fekk ne nag bii dañ ko ñaan waa collectivité Mandinka ñu jox ñu ko ñun. comme ñoom ñu ngi préparé seen septembre Mandinka ñu jël Jaliba ñu jox ko waa Coos Ouest pour ñu mën a eggali suñu lii loolu moo indi bu bés baa ni nga ko waxee Alima waa Mbour tàmm nañu rythme Jaliba te bu keroogee boo fa ñëwee bu dee sañse rek moom di nga ko gis parce que am na benn poète bu mos a jaar Mbour fekk benn manifestation mu tem moom mu nekk manifestation soose mu ne Mbour c'est le centre de la civilisation et de la beauté féminine alors loolu moom bu fekkente ne toilette rek la ci biir waa xale yi Mbour ku ñëw bés boobu di nga ko gis ñun nag ñu ngi waaj boo xam ne dara bëgguñu mu rëcc ñu lépp loo xam ne war na ci guddi ga muy sur le plan son sur le plan éclairage ak lépp lu ci war a nem rek ñun ñu ngi taxaw te ñu ngi teg mais jotoon ci Jaliba comme ni nga ko waxee par rapport ak le coût ndax ñëpp xam na ni déplacé ko nekkul lu yomb mais est-ce que moom itam dugg na ci li nga xamante ni moom moo tax a jóg c'est noble. Est-ce que moom en tant que ku bokk ci askan bi moom itam ni mu leen ko yombalee sant ngeen ci sa participation. oui Jaliba moom bon en fait boo gisee ñu tàmm ko trop dafa fekk dafa diisul ci ñun. xam nga nag bon engagé un orchestre ak li ngeen ko engagé tu n'as pas le droit à la télévision ou que nga koy publier mais ñun xam nañ ne dinañ ko gërëm bu baax di ko sant parce que lépp lu ñu waxtaan ak moom li tax ma laaj la loolu mooy image dafa xaw a day am fu mu day dem amaana loolu boo ko waxee dina mën a nekkaale ngërëm ci moom ngir mu mën a am reconnaissance pour suba bu ngeen ko soxlawaatee mu nekk voilà moom xam naa mën na am mu gis publicité bi mais ki nga xam ne moom la ñu gën a gërëm aussi mooy Youssou Fati parce que Youssou Fati moom moo ko toogal fii au Sénégal moom moo nekk à Dakar moom boo soxlaa Jaliba ci moom ngay jaar alors li ngeen di communiquer yëpp moom mooy nekk central bi moom it dinañ ko gërëm bu baax gis nañ ni mu ci taxawee Jaliba aussi bi ñu ko waxee vraiment moom du ñu gàntal day fekk kay xanaa mu nekk en tournée parce que moom day dem d'habitude tournée wala day voyager lu bari mais bu fekkee libre na moom septembre c'est pour Mbour ok macha allah léegi ñu ñëw nag kii bis bu nekk nag nu ko tàggee bu nekk am na jàppal ma diw comme ni ñu koy waxee ñu jël bis bi pare ne ko ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Issa Sall donc di maire wu Mbour ñu koy nuyuwaale au passage yaakaar naa ne que ku def tam moom nga defal ndax mooy jaraaf bi moom dafa suñu borom teg waaye tam comme ni nga ko waxee léegi Adja Fatou Fati bokk ci askan bi waaye tam am ci taxawaay bu am solo ak parrain d'honneur bi nekk Mahmoud Saleh ak yeneen ñi nga xamante ni ci patronage bi lañ bokk incha allah yeneen plateau yi dinañ gën a ñëw kenn ku ci da nga tuddee leen wax sa tur léegi ñu ñëwaat ci ñi nga xamante ne moom la ñu tànn ngir jàllale leen bis bi ñooñu dañ leen ko tàmmal ñooñu dañ leen ko tàmmal at ba te ñu tuddee leen ko xam nga doo def dara mu neex nga di ko dindi Fatou ak Cheikh Issa xam nga yaa ngi tudd Cheikh Issa sax may ree sama xol la waaw sama xol la Fatou sama rakk la ñoo bokk lépp Ablaye mii sama rakk la ñun ñëpp benn lañu mais autorités yi jàpp nañ ci niñ jàpp ci lël bi noonu lañu jàppe boo gisee ñu def ko daaw ñu ñëw ñu def suñu lépp dañ ko jébbal Cheikh Issa coose moom suñu manifestation yi yëpp dañ ko jébbal Cheikh Issa Fatou ci man la bokk sama cellule la bokk moo tax ma ne ko da ngay jënd bubba far force mu ne damay sañ ñëw ma ne ko da ngay jënd bubba comme ñun nga solu ñëw ñun ñëpp benn lañ koo laal rek laal moromam koo laal moromam macha allah donc comme ni nga ko waxee léegi c'est l'occasion aussi pour que ñu gërëm ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu tànn ngir ñu mën a doon ñuy dara jàll bis bi comme ni nga ko waxee le maire ki nga xamante ni mooy Cheikh Issa Sall ak ki nga xamante ni moo doon marraine bi di Adja Fatou Fati ak kilifa yëpp ban message nga leen di jox. bon c'est-à-dire Cheikh Issa dafa am sas dans la mesure où moom waa Tefes la mais dafa fekk ne Tefes ak Coose dañu nekk ñaari quartiers yoo xam ne dañoo mos a nekk benn
am na ay soose yu sëy tefes am na ay lébu yu sëy coose Cheikh Issa li mu nekk tefes papaam këram mu ngi nekk biir Coose Ouest kon moom buñ ko parrainé bés bi je crois que juumuñu bu ñu jëlee marraine bi def ko Fat Fati Fatikunda la dëkk premier président bu collectivité Mandeng Fatikunda la dëkk tey secrétaire bu nga xam mooy secrétaire général bu collectivité Mandeng Fatikunda la dëkk donc buñ ko marrainé Fati parrainé ko kii dafa jàllu ñooñu nag avant lii dafa fekk ñu doon def moo tax mooy li ma la wax autorités yi ñoom du ñu bàyyi kenn suñu xel day dem ci ku mel ni Omar Sy suñu xel day dem ci ku mel ni Mbaye Diagne ancien maire suñu xel day dem ci ku mel ni Fallou Sylla ñooñu ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye fàttewuñu leen ndax boole nañ leen ci bés bi daal yaakaar nañ ne ku fa ñëw billet bi